Serigne Touba bokk na ci guddi yi mujj fanaan Jolof am na ci guddi goo xam ne gannaaw bañ julee gee ba noppi daa dajale ña fa newoon ne leen dikk leen waxtaan dañuy bëgg a dellu ca réew ma li ma dese ci liggéey itam foofa laa koy liggéeyee yéen ñi ànd ak man coono ya ma fay daj ak lu mu mën a doon ñoo koy bokk daa am lu ma leen di dénk loo xam ne na ngeen ko jàpp bala ñoo àgg foofa te bu ñu àggee foofa itam na ngeen koy jëfe maa ngi leen di dénk na ngeen ragal yàlla na ngeen ragal yàlla na ngeen ragal yàlla dégg ngeen ko ñu ne ko waaw Mbàkke sëriñ mi ne te nangu koo topp na ngeen nangoo liggéey te bañ koo yàq na ngeen ma fonkal julli juróom te di ko def ci njàpp te di ko def ci waxtu te di ko defee ci jàkka yi na ngeen ma fonkal njàngum alxuraan te bu leen ko wutalub ab na ngeen ma fonkal julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama te bu leen ko wutalub ab na ngeen lewet te tabe na ngeen woyof te am fulla na ngeen am jom te am kóllëre na ngeen gëm yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama te sopp ko na ngeen maytu ak tooñ tey jéggale na ngeen soppante te nangoo toppante na ngeen nangoo muñ tey rafetal seeni njort na ngeen di yaatal seeni gannaaw te bari yërmande na ngeen mën a muñ te am kersa na ngeen di wax lu baax te di ko jëfe na ngeen di am sutura te am wóllëre na ngeen yéene ñëpp jàmm te sàmm seeni kàddu na ngeen farlu te am fayda na ngeen laabiir tey tànn ay àndandoo bu leen iñaan bu leen siis aw leen siraatal mustaqim te bu leen ko wàcc bu ngeen jógee fii ba dem ca réew ma bu leen def fu leen neex dem bu leen def lu leen neex def bu leen def lu leen neex wax bu leen def lu leen neex lekk bu leen def lu leen neex naan lii ma leen di dénk ku sàmmoonteeg moom danaa la sàmmal sama bopp ba jofal la